lu ma xam moo ma ko jàngal lu ma wax moo ma ko wax loo yàgg nga maa tëddee yàgg nga maa tëddee lu mu ñëw yàlla yàgg nga maa tëddee amoo benn jom seen fan man gisuma tuto Dakar temps yëpp maa ngi koy laajte man mooy loolu xaw ma yooyu quoi man ma bisoo quoi en fait waa kat wala génn sama direct dégg nga yow baaxoo moo ko yàq daf ma violé góor bu ma njëkk a xam moom la baaxul. caga bu rëy la c'est vrai Moussa Fall caga bu rëy la oui yow boy. quoi dëgg dinañ ma ko déglu moo ma yàq. ñaw yow de xamoon nga de bu la jàppee du baax sa yow dama la yàq ba nga yàq man Tuto Dakar gis nga ko Tuto Dakar noonu. gis man gisuma Tuto Dakar ay yëpp maa ngi koy laajte depuis kaw daa daw fii no stress maa ngi dégg dama safa sax xaar leen ma wasabi dégg ngeen bu kenn bougé xaar leen ma wasabi da ñëw je sais pas. Je sais pas. La mouffe, elle va me tuer. Ta voix, elle est ouf. Non, on est nous dans nos quoi? On est dans nos délires. D'accord. Alors, comment ça par le commencement? Nous c'est de là. Tout tu vas c'est qu'un homme. D'accord. Léegi yow loo xalaat ci góor yi nga xam ne dañoo gaaw daanu. Pour dire vrai, ne me plaît pas du tout. Non, franchement. Franchement. Eux, ils disent que c'est une maladie qui est dans leur tête et tout. Mais am na xale bu góor bu dugg léegi mu ne moom seen première daanu 4 minutes lay def. Est-ce que toi, tu trouves que 4 minutes, c'est normal? Non. Ça te suffit, toi, 4 minutes? Non. 4 minutes, ça suffit. Non, 4 minutes, même, ça suffit à aucune meuf. Sérieux, 4 minutes, ça suffit à aucune meuf. Léegi yow. Katante bëccëg bi yow loo ci xalaat yow quand tu es avec ton mec da ngay am kersa wala yow tu es le genre de fille bi nga xam ne genre t'es libérée au fait ou comment? Non, bon, pour dire vrai, oui. J'ai jamais fait ça, mais bon. Elle a jamais fait ça. Elle a jamais fait ça. La meuf, elle est vierge, wesh. Elle a jamais fait ça. Alors, bon, je viens d'avoir 18 ans, c'est normal. Oh, baby. Elle est majeure, Yeah. jarul ngeen koy roube nag yéen laay waxal mafia bi xam naa leen ay saay-saay ngeen dégg ngeen elle vient d'avoir 18 ans ba léegi alalu procureur fraîchement procureur la. C'est ça. du yamoon nag balaa ngeen koy dem ngeen rifle ndey siir je meurs mais non sérieux man moom j'ai jamais été sérieuse de ma vie mais bon mais genre vu que t'es vierge et tout mais yow est-ce que tu penses que les filles qui ne sont pas vierges elles sont des filles mauvaises ou quoi en fait? Non, même pas, je pense pas à ça. Je pense que c'est leur vie. Bon, loolu lañ adopté def alors nit ku nekk ak vie. Il y a des gens vierges ñoo gën a pire ñi nga xamante ne nii sont des vierges. Je les condamne pas en fait. Est-ce que yow ça te dirait de vivre avec ton copain sous le même toit? Non. Tu veux pas? Genre tu comptes garder ta virginité jusqu'au mariage, je crois. Yeah. T'es le genre de fille bien, la meuf c'est une fille bien. Alors, ni mu yéenewuma leen ko quoi, vraiment c'est une fille bien. Elle est vierge quand même. Bon ma dalee direct ba tey maa ngi soo gis jigéen bu vierge si direct bi. Quoi? Putain, sérieusement. I love you baby. I love you too. I love you. Yow naa jox sama numéro dem ma dégg nga. D'accord, pas de souci. Allez, bisous. Ok, gros bisous, ciao. Love you. lu ma xam moo ma ko jàngal lu ma wax moo ma ko wax loo. yàgg nga maa tëddee. yàgg nga maa tëddee. lu mu ñëw yàlla. yàgg nga maa tëddee amoo benn jom seen fan man gisuma Tuto Dakar temps yëpp maa ngi koy laajte.
man mooy loolu xaw ma yooyu quoi man ma bisoo quoi en fait. waa kat xoolal génn sama direct dégg nga yow baaxoo moo ko yàq daf ma violé góor bu ma njëkk a xam moom la baaxul. caga bu rëy la c'est vrai Moussa Fall caga bu rëy la oui yow boy. quoi dëgg di lañ ma ko déglu moo ma yàq. ñaw yow de xamoon nga ni bu la jàppee du baax sa yow dama la yàq ba nga yàq man Titou Dakar gis nga ko Titou Dakar non tuuti gis man gisuma Titou Dakar ay yëpp maa ngi koy laajte depuis que daa daw. fii no stress maa ngi dégg dama safa sax xaar leen ma wasabi dégg ngeen bu kenn bougé xaar leen ma wasabi da ñëw. Je sais pas. Je sais pas. La mouffe, elle va me tuer. Ta voix, elle est ouf. Non, on est nous dans nos quoi, on est dans nos délires. D'accord. Alors, comment ça par le commencement? Nous c'est de là, tout tu vas c'est kanam. D'accord. Léegi yow loo xalaat ci góor yi nga xam ne dañoo gaaw daanu. Pour dire vrai, ne me plaît pas du tout. Non, franchement. Franchement. Eux, ils disent que c'est une maladie qui est dans leur tête et tout, mais am na xale bu góor bu dugg léegi mu ne moom seen première daanu 4 minutes lay def. Est-ce que toi, tu trouves que 4 minutes, c'est normal? Non. Ça te suffit, toi, 4 minutes? Non. 4 minutes, ça suffit. Non, 4 minutes, même, ça suffit à aucune meuf. Sérieux, 4 minutes, ça suffit à aucune meuf. Léegi yow. Katante bëccëg bi yow loo ci xalaat yow quand tu es avec ton mec da ngay am kersa wala yow tu es le genre de fille bi nga xam ne genre t'es libérée au fait ou comment? Non, bon, pour dire vrai, oui. J'ai jamais fait ça, mais bon. Elle a jamais fait ça. Elle a jamais fait ça. La meuf, elle est vierge, wesh. Elle a jamais fait ça. Alors, bon, je viens d'avoir 18 ans, c'est normal. Oh, baby. Elle est majeure, Yeah. jarul ngeen koy roube nag yéen laay waxal mafia bi xam naa leen ay saay-saay ngeen dégg ngeen elle vient d'avoir 18 ans ba léegi alalu procureur fraîchement procureur la. C'est ça. du yamoon nag balaa ngeen koy dem ngeen rifle ndey siir. Je meurs mais non sérieux man moom j'ai jamais été sérieuse de ma vie mais bon mais genre vu que t'es vierge et tout mais yow est-ce que tu penses que les filles qui ne sont pas vierges elles sont des filles mauvaises ou quoi en fait? Non, même pas, je pense pas à ça. Je pense que c'est leur vie. Bon, loolu lañ adopté def alors nit ku nekk ak vie. Il y a des gens vierges ñoo gën a pire ñi nga xamante ne nii on des vierges. Je les condamne pas, en fait. Est-ce que yow ça te dirait de vivre avec ton copain sous le même toit? Non. Tu veux pas? Genre, tu comptes garder ta virginité jusqu'au mariage, je crois. Yeah. T'es le genre de fille bien, la meuf, c'est une fille bien. Alors, ni mu yéenewuma leen ko quoi, vraiment, c'est une fille bien. Elle est vierge quand même. Bon, ma dalee direct ba tey maa ngi soo gis jigéen bu vierge si direct bi. Quoi? Putain, sérieusement. I love you, baby. I love you too. I love you. Yow naa jox sama numéro dem ma dégg nga. D'accord, pas de souci. Allez, bisous. Ok, gros bisous, ciao. Love you. Lu ma xam moo ma ko jàngal lu ma wax moo ma ko wax loo. Yàgg nga maa tëddee. lu mu ñëw yàlla. Yàgg nga maa tëddee amoo benn jom seen fan man gisuma Titou Dakar temps yëpp maa ngi koy laajte. man mooy loolu xaw ma yooyu quoi man ma bisoo quoi en fait. waa kat xoolal génn sama direct dégg nga yow baaxoo moo ko yàq daf ma violé góor bu ma njëkk a xam moom la baaxul. c'est vrai Moussa Fall caga bu rëy la oui yow boy. quoi dëgg di lañ ma ko déglu moo ma yàq.
ñëw yow de xamoon nga ni ba la jàppee du baax sa yow dama la yàq ba nga yàq man Titu Dakar gisuma ko Titu Dakar noonu doo ko gis man gisuma Titu Dakar ay yëpp maa ngi koy laajte depuis que daa daw fii no stress maa ngi dégg dama safa sax xaaral ma wasabi dégg ngeen bu kenn bougé xaaral ma wasabi da ñëw